Sëñ Tuubaa dafa wax ne wa fi madhihi jaawaztu Ka'ban wa Hassana bis bu ñu gën jàng ko xam nga nit li mu tekki ci tagg yonent bi nee na dépassé na Seydina Kaab ibnu Zuhayr ak Seydina Hassan ibnu Sabit xam ngeen ne benn saxaabiyu te saxaabiyu mooy ku fekkee jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam te gëm ko donte benn minute la wala quelques secondes nga dee wala mu jóge fi wala gisatoo ko yow yaa am daraje saxaaba yi nag xam ngeen ne bu yonent yi wéyee ñoo ci topp bu yonent yi wéyee ñoo ci topp ndax ñoo tax nit ñi di jaamu yàlla ndax li ñu xeexee ba lislaam taxaw nga xam ne bu ñu woon ak ñoom ak seen ñaq ak seen coono yooyu lislaam du taxaw kon kenn du jaamu yàlla moo tax képp ku jaamu yàlla am nañ ca lu ëpp la nga ca am wala lu ni toll kooku nag képp koo xam ne wax nga ne suñu borom def na la ci ñi liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk ci saxaaba yi am martaba yi nga xam ne suñu borom ñoom rek la wax ci lu wér officiellement ne gërëm na leen laqad radiyallahu anil mu'minina iz bay'unaka tahta shajaratin fa'alima ma fi qulubihim mu leer la ñu yàlla gërëm leen radiyallahu anhum wa radu anhu leer la ñu yàlla gërëm lañu ba noppi nga xam ne am nañu lu keneen amul muy lu officiel lu garanti koo xam ne wax nga ne ñii doon liggéeyal yonent bi ci tagg féete nga leen kaw te ñooñu di ay saxaabi yu lu doy xalaat la lu ëpp bopp la waaye dëgg bu wér la weesu foofu Abu Bakar Umar ñi nga xam ne ñoo nga ne qad sirtu bil muxtaari kal jaaree ni moo ko wax de du man maa ko fent ñaari dëkkaalam yooyu nga xam ne mooy Abu Bakar ak Umar mujj naa mel ci moom ne ñooñu kon foofu la laaj bi woon ne laaj bi loolu rek la woon laaj boobu tontu naa ko laaj yi comme dañuy bari ndax laaj bu ci nekk daanaka mën na conférence day guddi di guddi waaye laaj bu ci nekk ñu mos ci bala ñuy jóg gàttal. am na kuy laajte di wax ne wàllu maqaamaat yi nga xam ne am nañ ko ci koo xam ne du dund àdduna fas yéene dundal lislaam di sellal ba am yenn tolluwaay ba ne jullit boo xam ne du dund àdduna fas yéene sellal di dundal ak ruuxam ba toll ci ay maqaamaat maqaama yooyu ñuy wax ci wàllu tasawuf mooy lan ndek nit mun na am ak maqaama ba réeree am maqaama boo xam ne def ko tiim wa ilaa ndek nit mos naa yegg ci maqaama boo xam ne tiim na yëppi maqaama kon ñu leeral ko nag station yi maqaamaat yooyu ba mu gën a gindi waaw maqaamaat yi ak maratib yi martaba yi ak maqaama yi ak pal yi yëpp dafa am bu dee ci tasawuf officiel maqaamaatul yaqin ni ko borom Ibnu Ashir waxe xawfun raja shukrun sabrun tawbatu zuhd rida mahabba mooy maqaamaat yi nga xam ne maqaamaatul yaqin ñu te koy takkaayoo mu ci taxliya ak taxliya mu am maqaama yi nga xam ne ci nit ki jihaadu nafsi bi muy def di jihaad di xeex ak bakkanam di dindi ayib yi di dindi jikko yu bon yi di dindi bëgg-bëgg yi nga xam ne ci adduna la jëm ni ki tayeel bëgg lekk bëgg nelaw bëgg adduna bëgg daraja bëgg tagg ragal ku la ŋàññ wala ku la xas yooyu yëpp kooku mooy an nufus lañ ko tuddee an nafsul amaaratu bisuu'i nafsul lawaamatu moo ci tegu nafsul mulhamatu moo ci tegu nafsul mutma'innatu moo ci tegu nafsul raadiyatu moo ci tegu nafsul mardiyatu moo ci tegu nafsul kaamilatu moo ci tegu misaal naa ko ba tàyyi ci ay conférence boo tax yooyu yëpp dellu suma ci fal yi nga xam nag dañ leen koy fal mu aju ci maqaama yi ni ki nga xam ne moo tiim jamono ji gën a foor ci ñëpp ci yoonu tasawuf moo di xutbul xaws moo amee baat bi xutbul xaws ki nga xam ne moo sës ci moom al wakil nga xam ne bu fi jógee kookoo koy remplacé wakil ñaari sës ci ñoom ñoo xam ne ñu tuddee al imamaani bu fi jógee kenn ci ñoom moo koy remplacé bu fi jógee awtaat yi nga xam ne ñeent la ñuy doon bu gën seen gannaaw ab daal yi wàll yi itam di ay xeet yoo xam ne ci biir wenn xeetu wàll yi wuute yu bari dana ca di am maa nag jaam bi nga xam ne dafay dox jëm ci boroomam jaar ci yoonu tasawuf bëgg àgg ci yàlla dana dem ba nga xam ne àgg na ci foo xam ne du ne ko féete kaw daañu ko féetee kaw lu ëpp asamaan ak suuf ba du xoolee du gis kenn mu jàpp ne moom àgg na fekk àggul kooku am na ay mandarga ndax dafa am mandarga yoo xam ne boo àggee rek nga koy am boo àggul doo ko gis kooku bu fekkente ne ñaari xaal la am xaal benn bi du sax bi ci des mooy sax xaal bi dul sax mooy bi nga xam ne dem na ba defe ne moo féete kaw ñëpp te kenn féete ko kaw te fekk ñu bari féete nañ ko kaw waaye xaal boobu du sax mooy xaalul fanaa i tuddeewuñ ko fanaa ndax fanaa ci boppam boo àggee nga koy jot waaye xaalu zuhul lañ koy wax xaalu zuhul du sax ci boromam bu yàggee tuuti nit ki dal di ximmaliku fis xoolaat gis ne mandarga yi nga xam ne mooy mandargay ku àgg kat moom gisu ca lenn ndax mandargay ku àgg bokk na ci kaaba gi ci boppam dafay ñëw di la aj di la wër
ci baatin nga di ko gis di ko xam da ngay gis sayyidina Jibril radiyallahu anhu alayhi salatu wasalam astaghfirullah alazim nga xam ne kii ku àgg koy def da ngay dem ci diiwaan ba waxtu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam teewul yaay àtte lépp yaay nekk ci place yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne yow kooku nga mu leer la ne àgg nga bu fekkente ne nag dem nga ba gis asirrul masuun mbir la moo xam ne dañ ne ak jamono lalliku ci yow ba nga xam ne loolu lépp daf mel ne lu amatul nga xam ne moo tax mu ne axfaaliya sirral masuun allahu xubban wala ilaha illa allah suñu borom feeñalal na ma asirrul masuun boobu nga xam ne moom la ñu jagle leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne ku ko gis mënatoo def lu naqar yàlla te mënatu amatoo tey ëllëg ak démb ak barki démb loolu moo tax naka bayt bi mu ci waxoon ba ne sabina alfan qabla xalqul xalq xam ajaabani dama ko fàtte suñu borom wuyu na ma maanaam nangu na sama ñaan juróom-ñaar fukki junni at te bindagul bindee fii loolu moo taxoon mu ni jaamu naa suñu borom ñetti junni at te suñu borom tënagul aadama loolu boo ko waxee ku xamul tasawuf du mën a dugg ci bopp mukk waaye lu am la loo xam ne gaañ a àgg ca àggwaay ba nga xam ne mënatuñu faa weesu dara nekkatu ci seen gannaaw ñoom lañ koy jagleel Cheikh Sadi war na ko laajoon ne kon lu tax ajiwoo mu ne atuuf bi baytillahi wan naasu nuwamu kama taafu ba'dul qawmi fi sirri wal jahri wa daaka qubayla wal yawmi rubbama ataani baytullahi min mawdi'in yajri man damay dem ca Kaaba ga di wër fekk booba nit ñaa ngi nelaw waaye loola bu yàgg la léegi Kaaba gi ñëw di ma fekk si di ma wër kon ki nga xam ne Kaaba gi koy wër réeréewul mel ni maqaama ndax xutbul xaws maqaama yi nga xam ne jaam ñi am nañ ko yépp ci loxoom lay nekk amul benn mayu yàlla bu jógee ci yàlla jaar ci yonent sallallahu alayhi wasallam mën a dem ci benn jaam te jaarul ci sa loxo kooku moom du sikki sàkk moom ndax dara féete na ko kaw wala déet kooku moom daf koy leer ne gannaaw yàlla kooku moo mën a wax ne damma xayaati li xayaatillahi allahu daaxilan jinaanallahi suñu borom xam ne ak dundam ak sama dund jaxase ko boole ko muy lenn kooku ku jeex ci yàlla ba àgg ba sës ndax yàlla mooy yemukaay bi fa la raay ba téene ku fa àgg kaay amatoo foo dox jëm asalaamaaleykum ak sa kookoy Xaadimu Rasuul kookoy Ahmadul Xadim ndax tablewu leen ko ñu dellu une autre question est-il possible qu'un homme de nos temps soit capable d'être équitable envers ses femmes en cas de polygamie? Est-il possible pour un homme de nos temps d'être équitable en cas de polygamie? ndek en français bien entendu ndek ci tolluwaay jamono yi ñu toll xaw a sant Fall lool xaw a sant Diagne ndek ku am ay soxna dina mën a nekk ku wér ku wóor mun na am. Il demande s'il est possible à un polygame d'être équitable entre ses femmes. Il est bien possible, mais remarquez que tout d'abord la polygamie n'est pas obligatoire, n'est pas imposée par l'islam. L'islam n'a fait que tolérer. Et c'était dans une société très différente, foncièrement différente de la nôtre. Et que c'est laissé à la discrétion de l'individu. Seulement, il y a des conditions. Il faut que l'homme soit à même de remplir ces conditions. C'est-à-dire la ration alimentaire, le logement, et puis l'habillement, l'honneur et la présence. La présence dit beaucoup de choses. La présence de l'individu, c'est-à-dire de l'homme. La présence de l'homme et avec tout ce que ça entraîne. Ça peut entraîner dans l'esprit des gens. Mais avec cela aussi, si l'homme remplit toutes ces conditions, mais craint de ne pouvoir être équitable, il lui est interdit d'être polygame. Si vous craignez de ne pas être équitable envers elle, cantonnez-vous à une seule femme. C'est le Coran. Mais l'islam, toujours dans sa lucidité, envisage tous les cas. Il est pénétré de cette réalité que les hommes ne sont pas égaux. Les situations et les cas. C'est pourquoi il tolère certaines choses, peut-être avec regret, mais il tient compte de la condition humaine. Actuellement, dans notre temps, il y a des pays où la polygamie est un bienfait social. Ouais, envisagez le cas d'un village ou d'une ville, d'un pays où les femmes sont beaucoup plus nombreuses que les hommes. Il y a la protection de la femme par l'homme. Il y a aussi le fait de pouvoir à ses besoins. Les besoins de la femme. La femme ne peut pas se nourrir. Même on en trouve. Dans certaines localités, dans la brousse, on en trouve. Ces femmes souffrent de ne pas être épousées. Donc, c'est un bienfait social que
de les épouser. C'est pourquoi ils acceptent, non seulement ils acceptent, mais elles souhaitent être mariées même si elles sont quatrième ou troisième. Donc, on a tenu compte de la nécessité et puis de plusieurs cas. C'est pourquoi l'islam laisse le choix à l'homme, mais qu'il doit remplir les conditions pour être polygame. S'il craint de ne pas être équitable, il lui est interdit d'être polygame. Vous voyez donc, mais quand on se déclare monogame et qu'on a 60 maîtresses, l'islam condamne cela, préfère être polygame que d'avoir des maîtresses à n'en plus finir et puis dépenser l'argent qu'il devait dépenser à la maison pour les prendre ailleurs. Et puis il y a plusieurs se marient. Je m'arrête là parce que les questions sont nombreuses. Comment expliquez-vous qu'un musulman puisse épouser une non-musulmane issue d'une religion monothéiste alors que... Je reprends. Comment expliquez-vous qu'un musulman puisse épouser une non-musulmane issue d'une religion monothéiste, judaïsme ou christianisme, alors qu'une musulmane ne peut épouser quelqu'un qui n'est pas de sa religion? Tout d'abord, l'islam fait la différence entre ceux qui adorent Dieu, un seul Dieu, unique, dans une religion révélée, apportée par un prophète, envoyé par Dieu, cité dans le Coran. Il y a donc une valeur entre celui qui professe une religion révélée et un athée ou un animiste. Donc il y a ces classes en considération. Évidemment, les droits sont les mêmes. On respecte leurs droits, leurs biens, leur honneur et tout, mais on les classe comme ça. Si l'islam permet de marier, c'est-à-dire pour un homme de marier une femme à part professant une autre religion que l'islam, mais une religion révélée, c'est que il y a une certaine valeur que l'islam considère, parce que cette femme a beaucoup plus de valeur que celle qui n'adore jamais Dieu, qui ne professe aucune religion révélée. Mais pourquoi interdire, pourquoi permettre aux hommes d'épouser des chrétiennes et des juifs et non aux musulmans d'épouser des chrétiens ou des juifs? Parce que nous croyons fermement que l'islam est la vraie religion. Donc la dernière religion révélée qui abroge tout ce qui précède. Si nous abandonnons une femme musulmane entre les mains d'un homme professant une autre religion, il est toujours possible, il est même non seulement probable, mais il est presque certain qu'il l'entraîne à l'apostasie pour embrasser la religion de l'homme. À ce moment-là, nous sommes responsables. Au jour du jugement dernier, supposez, la femme arrive, te dit que moi, j'ai répudié ma religion à cause d'eux parce que vous m'avez poussé à épouser une autre personne qui ne professe pas la vraie religion qu'on considérait. Alors, elle m'a entraîné à cela. Actuellement, je suis parmi les damnés. Que vous lui disiez? Vous n'avez pas de réponse à lui donner. C'est pourquoi la femme, toujours considérée comme un peu faible devant l'homme, elle est toujours susceptible d'être entraînée. Et voilà, c'est ce qu'on évite. Parce que si c'est l'homme qui est musulman, il épouse une femme non musulmane, la femme peut-être ne pourra pas, si l'homme est homme, s'il se comporte comme homme, et qu'il professait une religion où il est convaincu et qu'il connaissait bien, ne pourra pas abandonner sa religion. Voilà la différence qui existe entre ces deux cas. Voilà. Ah, voilà. Nous sommes travailleurs en France, nous avons beaucoup de difficultés dans la recherche de notre gain quotidien. maanaam ñi dañuy wax ne ay liggéeykat la ñu nekk ci réew mi bari lool du ñàkk ay jafe-jafe àdduna léegi-léeg mu jafe leen lool na nga xamee ne taamoon nañ ko di ko jullee nañ ca julli laaj ko waaw ñoom ñu ngi laajte ndek jàpp ndek mun naa nekk ñuy wéy ci liggéey bi ba mun a toll ci bañ a julli
laaj la de bismillah. bañ a julli moom du wax kooku moom du wax ndax buñ la woon boo julliwul dee fokk nga julli soo julliwul dee léegi fokk nga julli kon nag lii la laaj lii la sant mooy def li nga mën lépp rek boo ko defee wàcc laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa na nga def li nga mën lépp ngir julli fa sa kattan ak sa pexe yem nag boo fa àggee te melul na nga bëgg la ca des amatoo ca benn lu ñu lay topp ëllëg parce que def nga li nga mën te li nga mën rek lañ la sant waaye nag woyofal ko la ñuy moo tax woyofal ko la ñuy bañ boo jógee defal li nga mën lépp moo di bu ko woyofal li la leer ne mën nga ko parce que lii daf la koo war a jaral rek wala jaralu la ko mën na la koo jaral wala jaralu la ko rek waaye moom mën nga ko ndax leer na la ne buñ boo ko deful woon ñu amaan la léegi nga fay fukki junni da nga koy def léegi boo doon woor koor ñu la waxtu woo wooree ba ngoon jot ñu jox la 1 million moom bari na ñoo xam daañu dog ci koor te dootuñu dog mukk waaw dégg kon nag seetal li nga mën yàlla xam na ko yàlla moom de xam na li nga mën lépp boo defee ba jub fa sa kàttan yem te àgguloo fa yàlla xam na ko boo ca àggee yàlla xam na ko foo loolu rek na ngay seet moo tax ñu ne yàlla ku mu la yool yey la ndax santu nit ki lenn lu mu mënul lu mu ko sant rek bu defee lam mën lépp wàcc na ki bi jeex na ab soxna laajte mu ne bëggoon na nga wax xamal ko waru garub soxna ci biir sëy waaye baaxoo nañ lool di wax waru garub soxna ci biir sëy waaye niiw na ñuy waxtaanee waru garu góor ñi sëriñ si ci biir sëy cak jaamu yàlla kat ñaar duñ ko seqee du am ne waru garu ku góor ñàkkut waru garu jigéen ñu waxtaan ci. waaw wala fi bu paree dikk ci français nga fàttali ma ci français. waru garu góor booy seet ne moo gën a metti waru garu jigéen parce que jigéen liñ ko sant gannaaw farata yi te mooy julli juróom weeru koor asaka aj màkka bu ko mënee obéissance maanaam mu topp ndigalal borom këram jeex na góor waxuma dund waxuma dëkkuwaay waxuma càngaay nga xam ne loolu lu ci manqué te nga mën ko bu la ko toppee bala ngay jéggi siraat da nga ko fay te loolu dafa am moom it ay charte ndax bu dee dëkkuwaay dañuy seet yow daañu seet moom ay nawleem ci dëkk boobu nañuy dëkkee ndax sa kàttan àgg na ca bu ca àggee war na la dund dañuy seet ay nawleem ci réew moomu li ñuy lekk ak nañuy lekke bu ca sa kàttan àggee boo ko deful am nga lu ñu lay topp koddaayam noonu gannaaw bu yooyu wéyee protection maanaam nga aar ko kaaraange ji ci war na nga ko jàngal itam bu fekkee ne xamul ay farataam ci lislaam war na la yow nga jàngal ko boo xamee ne jàngaloo ko wala sa bopp xamuloo ko waruloo ko tere mu jàngi ko ci koo xam ne ku ñu wóolu la ne leneen du ci am dégg nga bu loolu weesoo itam ni nga xamee ne ay wajuram maanaam teraanga yi nga xam ne yoon nangu na ko te mu warloo ko digganteem ak ñoom yaa ko war a warlul ñu dem ba jamono soppiku boo xam ne jigéen ñi dañuy liggéey ñu ne ñoo góor ñeeyam góor gi amul droit tere jigéen ji génn ndax day génn bu génnee war na génn bu ne ko lu tax nga génn mu ne ko lu tax nga génn nooyam booba bouleversement am na waaye ba tey l'islam moom mu ngi fi lam waxoon la wax lam bëggoon la bëgg lam bañoon la bañ ba léegi góor gi ci sharia bu saagaa ndey jigéen ji yoon tas na sëy bi kon honneur bi ma waxoon da nga ko war teral boo ko saagaa ci njëméer wala nga dóor ko dóor yu yoon santaaniwul wala yenn ti ñàkki teggi ni yoon dana dal ci sa kaw yoon dana dal ci sa kaw ndax ñaawalu dund la war na ci ba tey itam ngërëm yërmande nga seet ne nit ki jóge na kër ndeyam ak kër baayam bàyyi leen te yow jóge woo fenn ngir moom te moom jóge na fee bàyyi ñam fa amoon dikk ngir yow kon te yow jóge woo fenn ngir moom ñëw fekk si ko nga bàyyi xel ci kon ne am na yu mu warloo yu mu aajowoo te yooyu yëpp bu fekkente ne góor gi mi ngi koy sàmm ni muy protéger doom ji lay protéger soxna si ci alalam ci honneuram ci nooflaayam maanaam la ko war bu mu ko teg loo xam ne yoon tegu ko waru ko ci coono wala ci di ko sant ci santaane yoo xam ne yoon tegu ko te day tiis ci moom léegi am na loo xam ne mu ngi ci biir mënuma ko wax mënuma ko wax waaye ci warugar yi la ak la cay warugar fa mu yem day war daal
Quels sont les véritables dangers? Quels sont les véritables dangers de la division et de la discorde dans la foi et le culte de Dieu? Question bi ñu laajte ci tubaab buggu tamit ñu leeral ko gannaaw bu ñu ko leeralee ci tubaab leeral ko ci wolof lan mooy ak yàqu te bu mun a am ci nit wala ay nit du ñuy jullit du nekkee ne dañu saawoo wala dañu biijoo saawoo ak biijoo ci ay jullit nu mën a yàqee seen ngëm ak seen jaamu yàlla. Les véritables dangers de la division et de la discorde dans la foi et le culte de Dieu. D'abord en français. En revenant au texte, je pense que j'en ai déjà parlé. Oui. J'ai bien dit que l'homme ne peut pas battre foi à son prochain, c'est-à-dire un musulman, plus de 3 jours. La durée ne doit pas excéder de 3 jours. Parce que Dieu envoie à chaque aube des gens de la miséricorde qui demandent le pardon de Dieu à quiconque ne garde pas une haine contre son frère musulman. Et celui-là, tant qu'il garde cette haine, on n'exige pas ses prières, ni son jeûne, ni son pèlerinage, ni aucun de ses actions, aucun de ses actes de dévotion. Et que, donc, le meilleur homme et le pire homme, c'est celui qu'on évite par crainte de sa mauvaise langue ou de ses sévices. Al-Muslimu man salima al-muslimuna min yadihi wa lisanihi. Le vrai musulman, c'est celui dont les hommes sont garantis contre ses paroles, ses mauvaises paroles et ses sévices, c'est-à-dire ses mauvaises actions. Le musulman doit à son prochain conseil, prière, enseignement. S'il connaît quelque chose qui lui est utile et que l'autre l'ignore, s'il ne le lui dit pas, l'autre aura le droit au jour du jugement dernier de le tenir au collet et il faut qu'il s'en rachète. Il faut qu'il lui donne de ses récompenses une quantité égale au profit qu'il pouvait lui faciliter et qu'il n'a pas fait. Si un musulman insulte un musulman, on doit le corriger par le fouet. S'il insulte également un non-musulman aussi, mais le musulman, pour le musulman, est un frère. Al-mu'minu lil-mu'mini kal-bunyani yashuddu ba'duhu ba'dan. Mathalu al-mu'minina fi tawaddihim wa tahabbubihim كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. jullit ak jullit ñi ngi demee ne benn jëmm ni nga xamee ne benn jëmm bi bu ci benn cër feebaree mais amee métit yaram yépp feebar ñu ngi mel ne tabax bi ak mool yi benn mool bu ci nekk mooy jullit ñi ñooy daje tabax bi soog a am mais suñu teqali ko tabax du am. Donc un musulman doit à son frère musulman la salutation quand il le rencontre. Il lui faut aller à ses funérailles quand il est mort. Quand il a quelque chose d'heureux, il doit le féliciter. Bon, quand il est malade, il doit aller le voir, lui rendre visite et lui lance des mots de compliment, etc., etc. Mais si 2 hommes se sont opposés par une dispute, que ce soit, c'est la charia qui intervient, mais celui qui a tort subit la correction. On doit restituer aussi à ces droits ce qu'il a usurpé, alors ce qu'il a acquis par un jugement mal porté, et puis quand il lui vend un objet, il doit lui révéler tous les défauts. Faute, alors de voir la vente annulée. Bon, donc, pour la publicité même, on évite
4 choses: al-khilaba, al-khadi'a, al-makr, al-tadlis. Si vous connaissez un défaut de ce silah, c'est-à-dire de cette marchandise, et vous ne le dites pas, la vente doit être annulée. Si vous utilisez la joueuse, vous en devez restitution à votre client. Bon, si vous lui dites, par exemple, voilà, cette tasse est meilleure de toutes les tasses, une qualité très rare, et puis c'est dur, c'est cela, durable, et que cela n'est pas vrai. Vous avez commis un péché, et puis s'il achète, le bien avec lequel il a acheté ça n'était pas licite. Tu lui rendras ça avant de franchir le pont, le sirat. Et puis si vous dites que je vous vends ça à un bon prix, or c'est le prix normal, et puis pour ça il achète, le prix n'est pas licite pour toi. Il y a beaucoup de choses alors qui lient les musulmans les uns aux autres qu'on doit respecter et qu'aujourd'hui on ne pense plus. Alors pour être bref, je m'arrête là. Waaw soo dee jaay li tax même publicité gënul ci l'islam alxilaabatu mooy war ci njëg wala war ci waxin mooy publicité yi léegi dañ koy defee war ci njëg nga ne ko dama la ko yombalal mais du jar lii loolu lépp boo ko defee bu jëndee prix bi léewu la bu fekkente ne da nga ne ko nag léegi kii moo gën yeneen yi te fekk gënu leen mu jënd ngir loolu ba tey même chose. tadlis mooy nga xam ci sikk waxuloo ko te nga xam ne bu ko xamoon du jënd nga jaay ko nga ci pexe nga dal di indi say marchandise yoo xam ne jaay nga ko jarul nga déggoog benn waay ne ko nga dal di koy jox xaalis mu dikk dal di wax xaalis ci kanam ñëpp dal di jënd naan man bëgg naa ci lu bari dégg nga wutal ma ci lu bari keneen dal di ñëw moom it ramassé ci lu bari parce que gis na ne léegi kay jënd na te kon bu demee kooka dana jënd wala ñeneen jënd am na fu mu koy yóbbu foo xam ne ñooñu dañ koy jënd te fekk dara du ci dëgg yow yaa diggee kii rek dégg nga jox ko xaalis mu ñëw jëndee ko sa marché bi moom nga xam ne la mën a aram na yi aram bari na kenn mënu ko fee lim mais l'islam dafa régir action yi doomu aadama yépp ngeen baal ma da ngeen a laaj rek man itam nag bu ñu laajee aw ma droit ci bañ a wax li ma xam ngeen jéggal ma rek. am na laaj bu waa ji laaj. Je voudrais obtenir des informations sur la manière dont Serigne Touba honorait le Coran et enseignait la manière de vivre aux disciples et aux musulmans en général. Nu Serigne Touba fonke woon alquran nu mu ko jàppee woon ak nu mu doon yaree jullit ci diina. buñ ko waxee de fi la ñuy fanaan dafa bari ndax Sëriñ Tuubaa dafa fekkoon mag ñi xam nga nit ñi dañu ne jàngkat yi dañu ne xam-xam ñett la xam-xam bu ñor ba xëm ak xam-xam bu ñor te xamul ak xam-xam bu xëm te wérul ak xam-xam bu ñor xëm jànginu alxuraan ci réew mi dafa doonoon xam-xam bu ñor ba xëm jàng niñ ko daan jàngee di indi ay wàññi ak ay boole ñu topp ko ba di topp boole yeeg wàññi def tor lu ñu daan wax tor bind téere lëmm boo xam ne baat yi niroo te bokk ñu nuñ koy bindee alif yi nga xam ne dafa war a xonq yi war a ñuul ak baat yi niroo te bii nekk jeexalu fin verset jeexalu aaya te nekku ko bi nga xam ne dafa war a dog bi war a ajak yu bari ñu di ko takk yooyu la nekk ay kii ñu di ko réciter di ko baaroo di yëkkati seen baat ca kaw ba mujj ñu àgg dem ci laawaan dem ci band nga xam ne dem nañu ba nga xam ne kaamil bi buñ ko bindee dañ ciy def dégg nga tor yooyu ni ki wàññi yooyu boole yooyu la dégg nga ku bind kaamil ba mu àgg nga daal di tagg sa bopp man doomu diw ak diw maa bind kaamil bi laaw la cat nangam wax yu neex sëñ bi daan def bi nga xamee ne dafa daan jàngale alxuraan di toppal ay dongo bu leen bindalul al jawharul munazzam ilmu rasmi la xëy na du ngeen ko xam mais ni ñu war a bindee alxuraan ak fànn la boo xam ne dañ koy jàng wolof yi nag dañ koo indi woon ci wolof ci seen manière bopp ba tax seen lamiñ wi du ñu woon prononcé xaraf yi nañ ko war a prononcé mënuñu ko woon waaye bind bi daañu ko xam ndax seen technique boobu ñu daan jëfandikoo technique boobu yóbbu leen ci li ma tuddee ñor ba xëm di ko def ba topp ci yoo xam ne amul benn njëriñ di ci fo di ci taggaate di ci xaste di dem ci këru benn jànq
di ko yuuxu ca kaw di ko tagg faw mu reel la bëy wala nag wala xar toggal la reer ak añ bu ko deful nga xas ko xas yoo xam ne day wër réew mi ci ay baaru ak i way ñi di ko toxalante di ko nettali sëñ bi ñëw xeex loolu lépp ba mu dañ boo bindee kaamil boo ci bindee sa tur mu ne mu xeet ne la xeet ko nga xeet ko ba mu set wecc waññi mu di la ko dindi ba mu set wecc ne la alxuraan du dend ak dara du dend ak moom waxi yàlla la kenn du ci yokk dara kenn du ci wàññi dara yi nga xam ne moom la ñuy def lépp mu di ko te dëppoowul ak maanaam alxuraan ak tedd nga am mu dindi ko ba xamal ko nit ñi nga xam ne dafa mujj ku bind kaamil doo ca rax dara doo ca yokk dara lu dul ashar yi ak xumus yi nga xam ne ay tënk la ci alxuraan ak jeexalu saar yi nga xam ne dañ koo toxal fu sori yooyu rek la ci daan bàyyi ci des daf ko daawoon nangu nga xam ne day dajale kaamil yi defar lal bi gën a rafet teg leen ca moom mu tëdd ci suuf lal bi alxuraan a ci nekk moom ci suuf lay nekk fonk gi mu fonk alxuraan ci biir ak ci bitti nga xam ne bu toogee nit ñi ñëw di siyaare alal ji ñu koy xëpp du ko laal du ko xool ki nga xam ne moo indi kaamil yow yaa fay ëpp daraja yow lay xool yow lay waxal kaamil bi lay nangoo ñaari loxo moom lay fonk ba nga xam ne ñi indi alal sax dañuy xaw a gecc tuuti buy jóg bu jógee xaalis bi tasaaroo du ko xool du ko for du ko seetlu kaamil ba lay téye ak ñaari loxoom dellu këram seet ko daana def leeñu jamono yoo xam ne buñ ko joxee kaamil daf koy teg ci gannaaw gi bu ko fabaatee ne la jox ko diw mu seet ko am na ku ne ma xaw ma noonu xaw ma ñàkk noonu mu ne waxtu wu tegee kaamil bi ci ndoddam day dégg xaraf yépp sabba xaraf bu manqué mu xam ne yàq nañ ko ka ko bind na mu ko bindee du noonu moo tax mu naan nañ ko topp boo xamee ne nag waxu ca dara mooy kaamil bi wow na moom ci boppam it sax budul wilaaye gi du xam-xam bi du dara waaye ni mu mënee woon alxuraan jéggi na dayoo fonk gi mu ko fonk itam xam ne alxuraan fu mu toll dégg naa bu jàpp sax bu ko daan def am na jamono yoo xam ne day woo nit di ko tari la suratul baqarati ba nga xam ne bu suratul baqarati jeexee njàpp mi àgg nga xam ne kon njàpp moomu doy na waar te njàpp spécial la moo xam ne wuute na ko kii nga gis ne xasida gu mu woy te mu gudd mujj gi yëpp alxuraan la ci seetal jës bu seetal xasaayid yi mel noonu yëpp nga xam ne alxuraan lay wax wa xalilun wa habib nee na mooy xaritam mooy soppeem lii moo ne yéen lii an tabib doy na ma walis docteur du ma faju tawat du ma def dara alxuraan laay fajoo bi yuhibbu ni labib ku am xel ci fonk gi ma fonk alxuraan nga may soppee dégg nga labib tabib labib boo xam ne yetu bu xayra laqami day wut ngëm ji yoon fonk kooku mu fonk alxuraan ba won ne sunu borom may na ko alxuraan malakani alxuraan tamlikan yadum nga xam ne wax na ne xam ne noonu la ko firile alif lam mim alif gi mooy awrastukal kitaaba la ko firile doon loo naa la téere bi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam laam gi làqantukal kitaaba sanaa la alquran ba nga xam ko min gi mallaktukal quran moom loo naa la alquran mu ne naajaaniyal munzilu bil qurani hatta gadawtu mawrida zam'ani suñ borom mi wàcc alquran déey na ma maanaay alquran yi bu ma mujj di naan waaye képp ku mar xam-xam kon bu ñu toppee ñi nga xam ne noonu la fonke woon alquran mën nañ fi fanaan du jeex mukk njëriñ li nga xam ne kuy jàng xasaayit mun na ko ca fekk ngir du ñàkk léegi-léegi ak dinga di ci am koo gis ne fekk kuñ fekk nga yore ay xasaayit même du xamul ne li waa ji jàng ci tuddee ko xasaayit am na ay matu rasulillahi am na ay salaatu ala nabi am na lu ne te umpale gi ko nit ñi umpale nooñu mën a leeralee ba nit ñi mën a gindeeku ba xam njëriñi xasaayit rawat nag am na geneen ci biir loolu nga lëkkale ko lan mooy loo ko mën a jox ci ak tegtal wala ak yokk ko ci mooy bu ne fi fi ma tey cher xasaayid yi lépp ñoddi ak jañ moo ci nekk faral naa wax ne nit ki nga xam ne dafa ruuj toolam boo ko ñaanee tool daf lay may tool bu ñu ruuj ba mu set waaye yow yaay ji yaay góob yaa cay sonn daal ba am récolte ki nga xam ne nag dafa ji ba noppi boo ko ñaanee daf lay may tool bu ñu ji ba noppi da ngay bay rek waaye ki bay ba góob ba bojj ba soq ba wal ba mooñ ba tibb ba delloo ba laalo ba toj ba laalo ba siim togg ndawalam boo ko ñaanee dafay tibb jox la ba nga ndaf fees da ngay daal di lekk rek xasaay yi nan la demee lu ñu defar ba mu sotti la waxoon na am na jamono bu mu waxee ne xasida yi ñetti xaaj la waxtaan nañ ko ba tey bi mu bindoon li mu bindoon bi mu demoon ci géej gi bi mu demagul ci géej gi ak li mu bindee ci géej gi ak li mu bind bi mu dikkee maanaam li mu bind ba mu jógee ci ba mu demee ci géej gi ba mu dellusi ba mu agsi ci ama Seydina bi karam ak li mu ji lépp waaye xasaay yi lépp lu ci nekk ñoddi ak jañ la xëy na xasida bu ci nekk am na sax fu mu gën a gaawe wala lu ko tax a jóg ci jëriñ nit ñi waaye xasida yi day tërbiyee nit dégg nga ndax am na fu mu bind ne sama bind moo féete kaw sëriñu tërbiye yi
ëpp leen yiw ci wet gu nekk ak sëriñ yi tarqiya yi. kon xasaayid yi wérd la bu alxuraan wéyee xasaayid yi dara melul ni moom ci defar xolub tànn lu mën a tërbiyee nit ki la waaw am na lëndëm gu leen di dog lu jiitu fatxo gi lëndëm googu daf leen di mujj def ñuy doon daanaka ay jabar te duñ ko tuddoo gëm ne mën nañoo def mën a dindi léeg-léeg sax seytaane nax leen ñu mel ne def nañu dindi nañu fekk yoonu seytaane la ñu topp ndax yoon wu doya doy ko waar la yoon wu jëm ci yàlla yoon wu doy ko waar la gis ngeen ne sëñ Tuubaa ni mu daan tarbiya day fekk koo xam ne nit ñi xamul ñi dara defe nañ ne àgg na ci boromam te fekk jaamoogul sax suñu borom genn jaamu gu ñu nangu bu dee nag koo xam ne amul sëriñ loolu war ko mu dal di alku ndax dafa mën a wan nit boppam lool moom seytaane foo tollu rek ñu mag ñi daan def nga xam ne dañu daan jàng ba ni sëñ Fallu waxoon ne sëñ Tuubaa daf noo jàngal ba ne ar mu yar nu ba mu ne nër jàng ba ne ar yaru ba ne nër teg sa bopp ci suuf mooy màndargam ku war a àgg ndax ndog yi dafa bari adduna dana doge daraja dana doge bakkan dana doge seytaane dana naxe ndax waxtu woo xamee ne jaar nga ca yoon wa bëgg a dem rek seytaane ngemb ci ay pexeem dana fexe sax ba gëm loola ay nit yoo xam ne dañu lay nangoo tërbiyewu nangu laa seete suuf fu nekk te yow ci sa bopp boo amee xel boo seetee xam ne yoru la dara ñooñu ñu ngi lay lor moo taxoon dama xamatul yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaw ma Seydina Omar ne képp ku ñu tagg rende nañ la ci lu dul paaka rende nañ la ci lu dul paaka mooy da ngay dal di gis sa bopp te loolu mooy li gën a gaaw ci damm martaba nit delloo ko ca suuf neenu Seydina Jibril suñu borom daf ko mos a ne ko kaay ma yónni la adduna nga seet fa ci adduna ju xeebu ji nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne laafu yoo bañ ko peesee ak adduna fa yàlla laafu yoo mi moo gën a diis adduna ni suñu borom sobentelee adduna seet fa loo xam ne lii yaa ko gën nga indil ma ko Seydina Jibril wër suuf yi ba mu daj gisul dara lu mu yaakaar ne moo gën loolu gisul lu dul benn xaj bu dee xelam xalaat ne tey ma ko yóbbu ñemewu ko dellu ne suñu borom gisuma dara mu ne ko dellul mu dikkaat seet gisul lu dul loolu mu fab ko ba romb ñaari asamaan ba ca ñetteel ba xelam dallu mu sànni ko loolu def na ko ñeenteel ba ci juróom-ñaari asamaan bi mu dikkee na daal mënu gisuma dara lu ma xam ne maa ko gën ma suñu borom ne ko ci nga loolee nga ñëkkoon fa boo ko indi woon ngir jàpp ne yaa ko gën danaa far sa tur ci diwaanu malaayika yi gis nga ni mu def iblis ndax maam rëy li ñuy wax orgueil moo alak iblis te nekk na sangub malaayika yi nanga na junni ak nee ñu foo def sa sibre ci suuf iblis këpp na fa jëm nga xam ne kon xatar ji nga xam ne danger ji nga xam ne moo nekk ci feeñ ni ko Limaamul Xasaali yi misaale nee na mu ngi mel ne gaal gu suux nit ñi lapp ki nga xam ne nit ki gëmoon nañ ne mën na ndox te mën na suqali ñëpp dañ koy laxas mu dig bu mënula fee mu lokk mu dig ànd ak ñoom ki nga xam ne dafa man ba noppi te kenn xamu ko moom dana mucc moo ki nga xam ne dafa man ñi ko laxasu mu yóbbaale leen li nga xam ne nag mooy yoonu yàlla lu metti la lu jafe la lu ci gën a rëy te gën cee mën a ubbi bunt yi mooy li Cheikh Abdul Qadir Jilaani wax ne dama fekk yoonu yàlla yëpp bunt bu ne fees ma seet buntu toroxlu kenn taxaw fa ma jaar fa dugg kenn raj rek loowul ak man waaye waxtu woo xamee ne waxay suma ñu koy benefal kalbu xayru minka Sëñ Tuubaa ko wax duuna lirtiyaab wa kullu man yanzuru fawqahu alkilaab wa kullu man yazunnu fawqahu alkilaab fal kalbu xayru minhu duuna lirtiyaab képp ku jàpp ne yaa gën xaj booba xajale gën képp ku jàpp ne yaa gën xaj booba xajale gën dafa am benn wàll yi boo xam ne dafa doon dox ci yoon wu sew diggante am ndox moo xam ne dafa ànd ak bënit yu bari muy dajeeg xaj benn xaj daal di wàcc ci bënit bi taalibe yaa ngi topp ci gannaawam ba xaj bi jàll ñu ne ko yow daal xaj bi rek tax nga wàcc ci bënit bi ba taxal sa daal sa yére ak sa tànk yi mu ne xaj bi ma gën fuuf ndax moom leer na ne amul bàkkaar ndax kenn toogu ko jëf te man xam naa ne am naa bàkkaar te ko am bàkkaar ko amul bàkkaar a ko gën nga gis ne kon doomu aadama bi bu nattee boppam ne ki bato bi suux buggul lu dul génn mu nekk ci géej gi kenn bañ a xam ne mën na dara ci feeñ moo gën a mucc ci moom waaye bu amee kenn rek ku jàppalu ci moom te àggul ca àgguwaay ba ci danger bu mag a mag la am danger bi mooy suux ànd ak kooku
Sëñ Tuubaa balaa daan fab nit jiital ko teg ay nit ñu topp ci moom daf ko daan seet ba mu wóor ko ne kii natt na ko ca àndaar ja ba mu fees te bu ko koy defit dana xam ne nit ki xam ne du daraam ci boppam di ko kenn di liggéey wala kenn topp ko dana xam ne Sëñ Tuubaa rek ndax Sëñ Tuubaa li ko yàlla mayoon lépp ci xett li ak defar taxul woon mu téye lamiñam daf daan xuppe di tiitale di waare di yeete ba nga xam ne waxtu woo toog ak moom boo fa jógee da nga toog ay weer sa xel bi ci jóg mukk te yaa ngi nekk ci tiitaange moom ci boppam néewul bii lu dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam sant ko ne ko def ko ndax wali fu mu mën a àgg ci yàlla bu demoon ba àgg ci boromam it te amul ndigalal woo jaam ñi ñu aju ci moom du ko sañ du ko wax du ko woote ndax képp koo xam ne kii aju na ci yow yaa amee responsabilité am lépp lu mu def ak yow bu fekkee mënuloo dara nag yomal xiyam faw mu jël xaqam ci yow ndax gàllankoor nga ko tax nga leneen faat ko loo xam ne dana ko jël ci yow bëgguma ko woon nettali xew-xew la bu ñuy nettali xaw ma ne mu demee ñi ma ko nettali mbooloo la ñu nit koo xam ne daf fi jóge doonoon kilifa gu mag buñ ko dencee ci bàmmeel am beneen xaritam bu doonoon nit ku baax moom itam gént nangami junni mellantaan salandoo ko ba mu xaaju ca kaw buñ ko waxee Sëñ Tuubaa mu ne ndax am jëmm jooju deful suñu borom lenn lu waral mu di ko mbugal noonu waaye nag roo yi aji woon ci moom te amul seen añ ëllëg mu gàllankoor leen ba demuñu wuti ko fu mu am ñooy jël seen àq ci moom kii mucc mooy ki ne siiwa mucc ku ne siiwa mucc nag doone naa musal keneen tam leer la ci sa bopp ne mënuloo ndax addiye ki ko yeew waxuma day ñu di la topp waaye addiye ki ko yeew bu toogee ci garab dana xam xob yi ko tiim la mu toll jën yee xeex ci géej ga dana leen mën a àtte te bu taalibeem nekkee ci gannaaw jabalu xam ci lëndëmu wax set muy taw mellantaan bi dox ci gannaawam war na ko mën a faxas wala kon matu ko mbir yi nekkul lu woyof ku ko woyofal rek réere nga ko ku ko woyofal réere nga ko ndax suñu borom day tabaraka wa taala afa asibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turja'una ayahsibu l-insaan an yutraka sudan alam yakun nutfatan min maniyyin yumna doomu aadama fa mu tàmbalee nekk ndox di évoluer ba ñëw ci àdduna am xel jàpp ne mënal na boppam lépp fekk na boobu mënul dara ëllëg xamu ca dara ñi gàddu responsabilité yooyu defuñu ko lu dul ngir ndigal lii Sëñ Tuubaa wax mu ngi ci Masaalik sax ngir ñu xam woote ak kilifteef wala joxe wirde wala woote ak wilaaya ci fen mujj gu ñaaw gi muy indil nit ki bokk na ci yi indil nit mujj gu ñaaw ak yi mettil sukuraat woote wilaaya te amuloo ko wala ñu jiiñ la ko te dindiwoo ci nit ñi kumpa wala weddi wàllu yi wala dal ci seen kaw bokk na ci li nga xam ne mooy mettil sukuraat ñuy nodd nga bañ a déglu ñuy jàng alxuraan nga bañ a déglu bokk na ci yi mettil sukuraat jëw bu bari ak wax ci nit loo xam ne liy wóoru la wala bu la wóoree bëggul ku ko wax nga di ko wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ngeen jéggal man nga xaw sonn tuuti de waaw Sëñ Tuubaa tontu na sa laaj bi ci Masaalikul Jinaan boobaag léegi xanaa war na mat juróom fukki at ëpp na ko sax waalam bi anna al-kasba laa yunaasi tawakkulan la takku daa itlaafi tax li annahu jàll rattaba mulkahu ala tilka al-awaa'idi taala wa ala suñu borom dafa sàkk adduna bi sàkke ko ay sabab mënoon na boo jiyee mu sax te du nekk taw mënoon na waxtu bu ko neexee nga suur te doo lekk wala nga mandi te doo naan wala li ngay togg ñor te doo taal safara bu nit dee ñu ne lu ko rey dafa feebaroonam dafa accident la wala lan te loolu lépp xam nañu àpp bu mat a koy waral kon aada yooyu bàyyi ko teg fee nag te wakiilu ci yàlla ñàkk xam yàlla la ñàkk xam luy wakiilu la te it day waral adduna ràpp te suñu borom nëmmul adduna ràpp ndax bu namoon mu ràpp du ko bind kon dafa indi jaam ñi ci adduna suuf si li fi dox lépp mu sàkkal ko ay régal yu jub yoo xam ne ci lay jaar du dañ sàkk accouplement lépp lu gis loo gis dafa am ñaar dana muy góor ak jigéen wala muy kaw ak suuf wala lu tàng ak lu sedd lu neex ak lu naqari jaxase lépp doo gis lenn rek mu tàllalu ñaay yi moom dong lépp lu mu fi indi it dafa fekk wàccal na ca doomu aadama wàllam boo xam ne war na ko caa jëf ci sabab lu loola soog a am ndax su ko neexoon day indi ñam mu doy nit ñi lekk indi yëre mu wàcc asamaan nit ñi di sol waaye loolu lépp dafa sant nit ki ñu sababu ndax adduna suñu borom a ngi ko tëral ci kaw loolu kon mu ne nag ki nga xam ne dafa bàyyi sabab lu ngir wakkilu ci yàlla ngir ne yàllaay wërsëgal
réere na kon aada ji yàlla doxal digganteem ak bindee fii ndax Seydina Omar dafa ne na ngeen fàggu na ngeen liggéey asamaan kat du taw wurus du taw xaalis benn sàmm dafa ñëw wammat gëléemam ba ci buntu kër yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu bàyyi gëléem gi dal di dugg ci kër gi ñu ne ko yow sa gëléem gi doo ko yeew mu ne dénk naa ko suñu borom yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko sama doom yeewal sa gëléem ba mu dëgër te nga dénk ko sa borom xamal ne ko ne nit ki suñu borom daf ko sant mu sabab lu ba noppi nag te bàyyee boppam ak yàlla xam nag yàlla mooy jëf bu fekkente nag Sëñ Tuubaa nee na ñàkki teggin la nga bàyyi sabablu bi ngir ne naa wékk samay mbir ci yàlla kon bàyyi liggéey bi ngir mën a julli ngir di julli te julli am na yoon ndax ñu bari bala ay xalaat di ñëw ci ñoom ñu kàbbar lu ko waral dañoo tàmmul teewlu dañ koy jàng na ngay jàngee teewlu da ngay faral di yéeg ci sa béréb léeg-léeg delloo si bàmmeel bis bi ngay dee ak bu ñu la suulee ni suuf si mel ni mu diise ak ni nit gaaw a xëje nga xam ne bu ñu ko sàngee woon ñetti mbàjj rek tëj ko ci néeg bu amul palanteer ni muy metti waxuma laa suuf si ni mu diise ñu suul la ci nga seet li nga sa gannaaw ndax li nga jëfagun doy na pour boo dee woon tey loolu doy na la añ ak reer ak ndékki ci barsax maanaam ci bàmmeel bi ba saa di taxaw te xamuloo kañ la saa di taxaw ngay seetlu xaq yi nga amee ci adduna ak li nga waroon a def ak sàggan yi ngay def ngay faral di toog di ko xalaat boo ko dee faral xalaat ba tàmm loolu ñu wax tafakkur nga xam ne nee ñu ak jaamu yàlla la goo xam ne def ko seen saa moo ëpp jaamu at boo xam ne da ngay jullee ko war a ko sarxe ak a def lu baax ak a dimbali ay jullit nga tàmm loolu waxtu woo ko tàmmee ba yàgg ci waxtu woo kabaree rek sa xel dootu dem ci lu dul yàlla sa xel dootu dem ci lu dul julli gi sa xel dootu dem lu dul sa bàmmeel wala sa diggante yàlla noonu la ñuy jàngee julli teewlu la ñuy jàng ba mën ko bu ko defee boo nga mën a julli ndax julli li muy dikk mooy déeyaale ak suñu borom waxtu woo xamee ne kabar nga jublu penku matal nga charte julli yi nee nga wacc signé ak sa borom contrat boo xam ne sa benn cër dootu dellu si ci àdduna sa xel dootu xalaat àdduna sa bët dootu xool àdduna sa nopp dootu déglu àdduna jox nga lépp suñu borom yaa ngi teewul ne ni nga taxawee ci kanamam mu jànloog yow nga teewlu màggam gi nga xam ne dafa mel ne poids bi gën a diis ñu tegle ko nga taxaw jonne di tari alxuraanam ji boo sëggee ci say woom wane ne damm nga sa daraja ji wàcc nga yaa ngi yunkulu ci kanamu suñu borom boo këppee sa jë yaa ngi fa partie bi nga gën a fonk ci sa kanam ci sa yaram muy sa kanam nga këpp ko ci suuf si ngir di wan suñu borom ne wàcc nga teewlu ko teewlu boobu nga xam ne boo jàppee ci say woom yaa ngi sàbbaa ndax da ngay teewlu màggam gi ak réen gi ak fooram gi soo këppee sa jë ngay teewlu tabeem gi ak yaatoom gi ak wërsëgam mu yaatu mu amee nga di ko ñaan da ngay dal di mën a julli nag sart yooyu mu amee ci zahir am na ko ci baatin sarti zahir yi mooy na waxtu wi jot fi ngay jullee na laab li nga sol na laab sa yaram na laab maanaam nga ànd ak njàpp na nga jublu penku bu ko defee sarti zahir yi mat na nga kàbbar teewloo noonu julli gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ku amoon kenn ci yéen dex ci buntu këram bis bu ne mu sangu ci juróomi yoon ndax dana am tilim ñu ne ko déedéet mu ne julli juróom noonu la demee waaye nag julli juróom balay demee noonu nga teewlu ko jox ko xaqam waxtu woo si jógee sa xel dana nekk ci yàlla balay leneen waxtoo jot balay sa xel di demat leneen waxtu jot nga xam ne da ngay mujj da ngay teewlu ci lépp looy jëf boo dee jaay boo dee jënd da ngay mujj yëg yàlla yëg goo xam ne day mel ne yaa ngi koy daj wala yaa ngi koy gis wala yaa ngi koy dégg nga xam ne lépp looy def da nga koy jiital lépp kon lépp loo def ak jaamu yàlla la loolu mooy tax suñu dund gépp mën a nekk jaamu yàlla nga xam ne suñu dee lekk noo ngi jaamu yàlla suñu dee jaay noo ngi jaamu yàlla suñu dee tabax wala muy dawal oto noo ngi jaamu yàlla suñu dee waxtaan noo ngi jaamu yàlla nga xam ne loolu lépp yéene ji ak teewlu bi xam ne lii yàlla moo ko santaane aada la jum doxal ci àdduna bëgg nit ñi jaar ci nga di ci jaar ngir jëmmam boo gisee sëñ Tuubaa waaw kon mën nañu gàttal ba ndax laaj yi daal comme am na ci yoo xam ne faw ñu laal ci tuuti ñu ko gàttal kii dee laaj nga in minkum illaa waariduhaa kaana alaa rabbika hatman maqdiyyan li suñu borom wax ci alxuraan ne ñu tudd safara mu ne amul ci yéen kenn ku ca dul jaari ndax loolu lu war la ci suñu borom maanaam lu mu arrêté ba noppi la xam ne nit ku juddu rek da nga jaari safara loolu lu yàlla war la ci boppam lu mu arrêté la décret la boo xam ne du dañ li mu ci jublu siraat ñu ngi ko gàcc ci jigéenu safara jahannama ku nekk da nga ko jéggi ak koo mën a doon wa in minkum illaa waariduhaa amul ci yéen kenn ku dul dana jaari safara maanaam dana ko tiim jaar ci pom bi benn mu wadd ca wala mu mucc jàll safara dafa tiim jahannama xam ngeen ne safara juróom-ñaari bunt la am jahannama lazaa xutama sa'iir bu xonkee wala mu weex tàngul safara bu xonkee tàngul safara dana dem ba bleu safara dana dem ba vert te yooyu safara yi ñëw ci adduna yëpp du safara
du safara daanaka saxaar la ca safara soosale nga xam ne kon dóolin ko yi ci saf ci pom bi maanaam ci siraat di xëcc nit ñi di lonk di xëcc nga xam ne da ngay gis koo xam ne dafa barastiku dem bay bëgg a wadd jàppandu karaw gi di tàkk safara wi di lekk karaw gi yaram gi xoyamu muy ñàpp di ñàpp yaram gi di lakk ba mu mucc jeexal pom bi wàcc ci bitti soog a war a naani kawsara sant bu xoolaatee fi mu jaaroon sant suñu borom cant goo xam ne cant mosu koo weesu ndax rek mbugal moomu mu génne waaye mun ko mu illaa waariduhaa kon ñëpp ñoo ci jaar waaye nag jaari ni dana wute ndax am na ñoo xam ne dañuy mel ne xel ni muy jaare ni muy rombee ni muy jégee siraat am ñoo xam ne dañu mel ne melax am ñoo xam ne ci misaal dañu mel ne gaawaayu oto ak koo xam ne gaawaayu façonnaaru góor buy daw koo xam ne gaawaayu nit kuy daw wala nit kuy waaxu nit kuy dox ndànk ñuy bërëngu te nit ki faw bàkkaaram mooy poids bi nga xam ne moom lay yóbbaale moo ko gën a diisal kon wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika hatman maqdiyan mooy wane ne kenn ku nekk ak melo woo mën a jéggi siraat rek da nga ko jéggi. ci lislaam mooy lan. tuub ñetti sart la am na nga ko riccu goo xam ne mu ngi mel ne defaat ko mu ngi mel ne ñu delluwaat la ci sa biiru ndey ni nga bañ a loolu ngay bañ a defaat loolu le na nga fas yéene doo ko defati mukk loo ca bu dee lu ñu mën a dabaatal na nga ko dabaatal ñett yooyu bu matee baal nañ la jéggal nañ la c'est sûr même bu fekkoon ne gannaaw gi defaat nga li nga tuuboon it waaye ba nga koy tuub moom dëggal woon ci fasutoo ko yéene def nit ko woon boo ca delluwaatee boo tuubatee ñu jéggal la ba ci juróom-ñaar fukki yoon ci benn bis tuub lépp boo ko defee mu mel ne judduwaat da nga judduwaat dem ci beneen adduna ndax la nga ne lépp wacce ko léegi yaa ngi ci leneen lu bees léegi nee nga dootoo defaat mukk lii beneen initiative nga am ci beneen perspective woote nga kon bu baax ak kawoon léegi la nga doon def lépp wacce nga ko da ngaa bëgg nag maanaam remplacer ko ci lu baax alladhina yubaddiluna sayyi'ati hasanaatin lu bon la nga daan def nga bëgg nga fas yéene di def nag lu baax léegi pour combler ko nga remplacer la woon loolu moo di tuub boo ko defee rek nangu nañ ko na fekk bi nga koy def ni charte yooyu mat na sib nga ko li ngay def bañ ko ricc ko ba nga xam ne fa réccu di yem fas nga yéene décider nga dootoo ko defaat mukk li nga ci mën a dabaatal bu dee xaq jooyoroon nit wala koo dóoroon wala koo xasoon nga dem balu ko ak boo alali nit joxamoon nga dem delloo ko loo ci mën a dabaatal rek nga dem dabaatal ko booleeg ñaar yooyu muy ñett yooyu mooy charte yi même boo ca delloo tey it boo tuubatee ñu jéggal la rek dëgg la ci yow ba ngay tuub soxna soo xam ne ab góor jëkkëram dafa bëgg gone waaye moom nag mu lànk di jël ay comprimé contraception pour bu mu am doom ndeg loolu dagan na leneen li góor gu am soxna mu lew ko ci farata sunna ngir may nañ ko mooy soxnaam mu ne ko fa yëg bafa di mooy zinna boobu mu mel ci diina l'islam ku mu jigéen gën a garaaw ku njëkk kii nag moo leen am na toor waaye mënaguñ ko jox toor parce que ay cas moo am na cas yoo xam ne xëy na l'islam mën na ca daganal loolu su fekkee ne médecin bi dafa ne la soo ëmbatee faatu wala da nga am maladie boo xam ne dana naqaree faj booba jigéen ji am na droit wu bañatee ëmb bu fekkente ne itam nag am na ci yaramam loo xam ne dana ko yóbbee benn laago wala déformation wala loo xam ne daal lu ñu sib la lu bakkan sib la bu fekkee ne am na benn doom wala ñaar te ayib jooju la ragal moo ko tax di def dara nekku ca bu fekkente nag léegi métitu ay ëmbëg ay wasi nag yooyu la bañ wala dafa bëgg rek ne modernité bi léegi planning familial nangam ak nangam wala mu ragal ay charge wala yooyu amul raison li muy def xaraam na jigéen góor gi nag moom moo gën a garaawlee ndax ci sëy ba sëy bi wér mu mooy xam ngeen ne ci yoon dañ ko war a rey yoon daf koo rey lu moom yoon daf koy rey kooku moo gën a garaawle waaye ba tey nag bi nga xamee ne jaasi yoon doxu fi mën na tuub lépp sart yi ma ko waxoon bu mu ko defee tuub moom bokk na ci bu ko defati mukk ci àdduna fekk na ko yéene waaye daal lu mën di am kooko gën a garaawle ndax moom la yoon rey kee moom yoon reyu ko am na sax ci fuqaha yi ay wóote la am ñoo xam ne dem nañ ba ne jigéen ji su fekkee ne su juratee daf koy tax a ñaaw wala daf koy tax a gaaw màgget yoon may ne ko mu bañ a jurat kon nag ay cas la waaye am na ci cas yoo xam ne dara justifié wu ko du dëgg bëgg a ñoŋal sa compte ci banque ak layu dama bëgg mën a éduquer goos yi te yow
yaa ngi itteewoo leneen lu dul yar xale yi du dëgg. am na yu bari yoo xam ne daal moom du lay ku ko defit lay itam du lay te boo ko defee te ñu tere la ko aram na moom li gën a garaaw nag wala taqtulu awlaadakum ne arab yi daan def rey. yomal qiyaam baaxu na ñenn ñi di wax ne kenn mënulu fa sa morom dara ndek wasila mun naa mot ba munal ab taalibeem bu ko topp te muy dëgg ci moom lan keroog bés penc. loolu amul sikki sàkka ramm moom dafa ñëw ci alquran ñëw ci hadis yoon yu bare te itam diggante ramm ak yooyu day loo xam ne mbiru tasawuf la maanaam diggante nit ki jaam bi ak boromam la du loo xam ne yoonu sharia nekk na ci sharia mënu la àtteel loolu diggante nit ki ak jaam bi la yàlla mi nga xam ne mas na rey mboolem nit ñi ci àdduna ngir jënd jëmm ju ne ko reyal nit ñi muy yonent yàlla Noox mu rey mboolem ñi woon ci kaw suuf ba mu def ñu duggoon ca gaalam nga rek yàlla mi nga xam ne benn nit rek jaral na ko loolu benn nit rek mën na koo jaral lu ëpp loolu lu ëpp rammu nit mooy dañuy jàngul tasawuf waaye mboolem ahlu tasawuf yi nga xam ne dem nañ ba àgg ci maqaama yooyu li ñu wax moo gën a leer loolu Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nee na maa ngi fàttali Sahl ibn Abdullah astaghfirullah nee na keroog yow ma alastu bi rabbikum bi nga xam ne suñu borom bindagul jëmm yi ruu yi rek a am mu jànnaw ñoom ñu leen alastu bi rabbikum ndax du ma seen borom nee na bis booba maa ngi fàttali keroog la ma suñu borom xamal samay taalibe xam naa ñi ci newoon ci sama kanam bis booba ñi ci sama gannaaw ñi ci sama ndeyjoor ñi ci sama càmmoñ bis booba laa commencé di leen tërbiye ba ñu nekk seen biir ndey ma di leen tërbiye ba njur keroog la ma suñu borom xamal kenn ku ci nekk sa place ci àjjana kon loolu gën a gërëm nit mën na ne man day mën a duma kenn dara waaye kenn mënalul kenn dara moom duñ jàmbur ndax xamuloo sa bopp te yàlla li mu def bari na loolu ndax loolu mooy li yàlla def lépp xam naa ko lu jaam bu ne la mu digaaleeg moom ak la mu ko may xam naa ko te loolu nag dara gën a koy bokkaale loolu dara gën a koo garaaw yàlla moom la ko soob lay def bu ko neexoon doomu aadama yëpp mu fab leen may kenn nit te du ko wàññi dara ndax mbindeef yi jëriñuñ ko dara lu ko ci soob nag lay def kon gannaaw bu fekkee ne mbindeef yëpp dañu ne benn mbindeef tax ñu dund leen mu di Muhammad sallallahu alayhi wasallam nga seetlu rek adduna bi ñu nit ñi ëppalante ci lu ne ëppalante ci wërsëg nga gis koo xam ne day sonn du nopp lu mukk te du am lu mu reere nga gis koo xam ne mën na dundal fukki moroomam téeméer fukki at nga gis ku njool ba njool gi naqari ko nga gis ku gàtt ba gàttaay bi naqari nga gis ku baax ba gis ku bon te alquran ne wala laaxiratu akbaru darajaati wa akbaru tafdilan gën a léegi àllaaxira la rawe kon nga xam ne gën a léegi ndegam gën a léegi ne fii ci adduna ni di ko gis rek ni mu doy waar te àllaaxira la daraja yi gën a ëppante lu ne xaj na fa lu nekk xaj na fa boo seetee qutul qulub li abi talib bin makki dana leen inna lillahi ibadan law sa'alahu an la yaqima saa'atan lam yaqimha suñu borom am na jaam yoo xam ne bu ñu nekk woon bu saa taxaw kon yowmal xiyaam fomm te lu wàññi si nguuru yàlla gi dara moo gën a néew pepp su nguur ram moom ku ko weddi jànguloo alquran wala dégguloo ko ku ko weddi jànguloo hadis wala dégguloo ko ram moom lu leer la bis bu ñu gis ko ci li ñu ko tegtale moom dafa bari kenn mënu koo lim waaye nag amul ñi koy weddi ñëpp kenn ku mën a saxal fenn ne kenn mën a lul sa morom dara amul bu ñu gisee yenn te aay yi nga xam ne dafa naan يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وهم سكارى ولكن عذاب الله شديد loolu ña koy fekkee mooy ëf bu njëkk ba balay nit ñee dee ba sedd ba jeex mooy jamono yi nga xamee ne asamaan saa ngi xottiku biddiw yi tasaaroo jant bi lëndëm géej yi di tàkk doomu aadama yi di raj loo njaa àll yi tiit ndax xumbaayu clairon boobu ba ñëw di làqu si ci nit ñi jinne yi ak seytaan yi ñëpp daw si ci pàkk bi wër nit ñi ndax jàq ak jaaxle boobaa la nit ki di mel ne ku mandi te fekk mandiwul dafa tiit jigéen ji sànni doom ji kii am doon wasin ndax tiitaange boobaa ëf boobu baat boobu mooy continuer di fokk noppi nit ñi muy naaj ñuy daanu ba nit ñi dee ba jeex kullu man alayha faanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram boobaa du ñëpp a koy fekkee ñooy fekkee jamono booba ñooy fekk ñuy dund rek ñoom la te bu ñu jaxase bu ñu deexee nag nee adduna bi ngelaw ba ñeent fukki at taqdiran lañ soog a ëppaat bufte bi yoon wi leen di dekkil wa in minkum illa waariduhaa ji ma doon wax léegi jéggi siraat bi alquran nee na inna alladina sabaqat lahum minna alxusna ulaika anha mubadun la yasmauna xasisaha riir mi safara di riir boo doxu juróom-ñaar fukki junni at boo ko soree da nga dégg riir mi te am nañu suñu borom ne du ñu dégg sax riir mi ndax sori ko gaa ñi nga xam ne suñu borom nee na man defal naa leen ay jagle ak i may bu njëkk ñooñu ñi ko sori lañu la yasmauna xasisa du ñu dégg sax riir ma ulaika anha mubaduna la yasmauna xasisa um fi mastaatum xaaliduna te boobu babaa ñoom ca la seen bakkan gën a neex gën a bëgg loola te gën a neex ña nga ca loola di bànneexu ñooña ñi ci des di jéggi
jéggi yu métti yooyu waaye nag bu ma demoon ci àll bi ba gis gaynde mu wóor ne man sama bët bi tegoo na ci gaynde gii ànduma ak keneen ku may seede bu ma ñëwee ni leen gis naa gaynde ku bu weddi nga ne man gëmuma ñi nga xam ne xëy na jàppoon nañ ne du ma wax dëgg moom duñ ci am sax soxla ñi nga xam ne dañoo jàpp ne damaa gis leneen rek tiit te xaw ma gaynde tamit duñu ko gëm waaye ñi nga xam ne xam nañ ma xam naa gaynde te xam ne li ma wax dëgg la buñ gisul gaynde gi daañu ko gëm noonu rek la demee nit ki mënuloo ko koo xamal mënuloo bind xam-xam bi ci biiram nanguloo ko waaye nag ki nga xam ne moom gis na ko xam na li mu gis mboolem nit ñi ci penkook soowu ñëpp buñ la toppoon it da nga am añ ëllëg te danaa leen musal daañu texe kooku moom si boppam loolu wóor ne ko ka ko xamit gëm ko loola doy na ko keneen ku ci des it nag sooy boo nga ñàkk koo gëm sa affaire la ndax yàlla mayul kenn nit koo xam ne ñëpp ci àdduna gëm nañ ko moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am nañu ko gëm am nañu ko gëmul nag waaye bi ne wajhu lazi yuhibbuni yëpp yàggu yému wujuhu suada tab yàggu suñu borom ko wax la mu wax ko asalaamaaleykum question bi mujj daf ne benn mu ne dégg na jàng na ci alquran ne suñu borom saa mu nammee leen day wax rek ne loolu nga nekk mu nekk kun fayakun mu ne dégg na tamit ne ñu bari ñu màgg ci yàlla kenn ku ne wax na may yu bari yoo xam ne suñu borom subhanahu wa taala may na la ko waaye nag am na ñaari mbir yoo xam ne ab jëmm taxaw na ne suñu borom may na ko ko ca ba tey des naa leer ci teewlu nga dimbale leen ngir jëm yàlla baax na bil Mustafa ba leeral leen ñaari wax jooyu leneen nit ñi gis nañ ci bind bu wóor ne Xaadimu Mustafa Cheikh Ahmad Bamba bind na suñu borom jox na ko kun fayakun muy bind ñaareel bi ba ñu wax digganteem ak boromam bind na ci benn téere bu ñu wax bismillah yeg fii ni yaa malikal mulki lii wa saxta duna jiwan fil mulki wal malakotu dóora yàllaaw dóora loolee bëgg nañ nga dimbali ñu leeral ñu ko bañ du ëllëgee ju mun koo settantal ci band yu leer ba kenn ku ne gindi bi mooy bis mujj nag waaw mu ne yooyu yëpp man dama ko waxtaane ba tey mu ngi ci band yi nag dañoo bari ay nangami téeméer ay juróomi téeméer ay yu ci réer kenn xamul nu mu toll waaye wax nañ ko ba tey kun baatu kun yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko njëkk a jox kun ci waxu yàlla ne kun dafa am doole joo xam ne dafa sartaat ba yenn ci jaam ñu am écho ba li ñuy wax écho yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ni que ne kun aba zarrin fa kaana aba zar bi nga xamee ne baatu kun muy baynal kaafi wa nuuni nga xam ne lépp lu suñu borom nee na am innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun am na benn jëmm boo xam ne dafa am mbokkam moo xam ne daana ko diingat kooka nag di nitu yàlla bi mu ne suñu borom day ñu néew ñi mu jox kun boole na ma ca mu ne ko xanaa dangaa juum kun moom yàlla rek ko jagoo di mu ne ko waaw waaye yàllaa ko moom mu ne ko waaw yàlla sañu koo maye mu ne ko kum ko may nag kum ko may dex naa nga am ko yàlla nag ñu ko moom nag moo koy may ka ko sopp mooy seet jaam ba nga xam ne cofeel gam ko sopp àgg na ca mérité na ko ci meloom ak i jëfam doy suñu borom doy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci kun mu jox ko kun nag buñ la ko joxee am na ci yenn ulama yu ko jaxaseeg al ismul azimul azam ndax al ismul azimul azam ak kun ak asirrul masuun ñett yu bokkul la kii mën naa am lii te amul lii kii am lee te amul lii kii am lee te amul lii nga gis kon jëmm joo xam ne boole na ñett yi muy lu doy waar Sëñ Tuubaa ne suñu borom jox na ko kun ne wan na ko feeñalal na ko sirrul masuun jox na ko sirrul masuun waxit al ismul ak ñett yëpp asirul masuun ak kun ak al ismul azimul azam al ismul azimul azam ne xutbul xawsi moo ko war a am wala chaz mooy koo xam ne kii ko suñu borom beral loxo la àgguloo woon ca martaba bañ koy amee waaye suñu borom yéene na la ko jox la ko dana di am lu raar la al ismul azimul azam ñetti melo lañ ko mën a amee mën nañ koo jox malaayika mën nañ ko jox malaayika mu jox ko nit mën na gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jox ko nit mën na koo xamee ci waxi yonent bi itam nit mën na koo xamee ci waxi yonent bi nit mën na koo génne ci alquran waaye yii yëpp day fekk nag nit ki martabaam mu àgg ca suñu borom yéene ko naka koo jox loolu lépp nga xam ne kon ay charte la am surul masu
sirrul masuun itam ñu néew ñi nga xam ne moom ndax moom dafa aajowoo li muy fekk ci nit ki di loo xam ne bu ñëwee it du tax dara changé ci moom kon am ko moom jafe na trop bokkul ak kun nag moom ci tabeek suñu borom dong la ajuwul ci leneen ci tabeek suñu borom dong la ajuwul ci leneen kun nag jëmm ji nga xam ne moom lañ koy jox yaruteem ak warmaal gu muy warmaal suñu borom ñu jox ko lépp muy jaasi ji nga xam ne mën na dagg lépp mu téye ko ba yowmal xiyaam te du ca dagg dara ngir warmaal suñu borom warmaal kun jooju nga xam ne suñu borom ko moom nga gis borom kun ki am kun ñu jiñ ko sàcc jiital ko di ko dóor nga xam ne bu dee woon kun rek adduna bépp raaf wala bu ko neexee mu yemale ko ca dëkk ba raaf wala bu ko neexee mu yemale ko ca ña koy dóor bu ko neexee mu yemale ko ci ka ko jiñ sàcc rek te loolu lépp du tax mu jëfandiku ca dara kooku mooy yeeyoo kun waaye loolu benn charte rek la ci yeneen charte yi ba ki nga xam ne mooy am kun nelawam ak yeewam ñooy yem ndax buy nelaw it xolam du nelaw mukk xam ngeen ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam xolam mësula nelaw mukk am na itam ci ulama yi ñoo xam ne nee ñu waxtu guddig altine ak guddig aljuma seen xol du nelaw waaye ñu néew ñoo ci ne seen xol dana bañ a nelaw ci bisi juróom-ñaari bis yëpp seen xol bu ñuy seen bët di nelaw seen xol du nelaw kooku moom la suñu borom di jox kun maanaam te loolu itam beneen sart la ci kii war a am kun buñ seetee ni nga xam ne mooy dee gu weex mooy doo topp ak kenn dara xam nga ne ñetti dee yi dee gu ñuul dee gu xonq dee gu weex nga xam ne adduna bépp bu ñu àndoon di la tagg ak adduna bépp ànd di la xas nga yemale adduna bépp teg la nit ki gën a bon ak adduna bépp teg la nit ki gën ci nit ñi ñooyam képp ci yow nga xam ne boo nekkoon ci benn manding kenn nekk fa lu dul yow doo wéet mook nga newoon ci biir mbooloo moo xam ne xëjuñu fenn ñëpp di la tagg ñooyam ci yow lee du la gën a wéttali lee du la gën a wéetal kooku nga xam ne moom la suñu borom def mu àgg ci loolu nga xam ne mooy deegu weex gi taxula am kun mën na tax sax nit ki am al ismul azim wal azam waaye mën na bañ a gis ak sirrul masul mën na bañ a am baatu kun nag ki nga xam ne moo ko amee day boole zahir ak baatin doon na yonente bi sallallahu alayhi wasallam zahiran wa baatinan ba noppi yulli gën jaa sori kattanam lim mën lépp mu jox ko yàlla ci du noppalu amul feebar amul wér amul guddi amul bëccëg amul tayyi amul noppalu nga xam ne du noppalu day liggéey ba daanu rek nga xam ne mënatu la dem tëdd ba muy ximaliku coono bi wàññiku mu mën a jógati continuer nga xam ne kon du tëdd fenn ngir nelaw wala muy noppalu sëñ Tuba dafa yemul ci loolu dafa boole ci laj yi mu njëkk a jaayante ak laj yi mu njëkk a jaayante yooyu dafa dugg ci biir te lenn la ca rek kon li mu matale ak matale gi mu matale moo waral ñu jox ko kun booleeg nag suñu borom yéene ko jox ko kun suñu borom dana ko jox jaam ku ko nanguwul it loo am la ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ko waxee ku weddi wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam sa lislaam saxatul dootoo jullit kon nag bu nu nangoo ne dana ko jox nit diw sàngam ne am na ko te diw sàngam moomu mënu koo natt ci kenn ba mu yées ko ana ban lay la nu war a am pour bañal ko mënu ko ngor mayewu ko xel mayewu ko xam-xam mayewu ko maandu it mayewu ko kon nag loolu mooy yaa maalikal mulki lii wax sax dole gawal fil mulki wal malakuti dahra yàlla mu ne yow mi moom nguur gi yow suñu borom yaatal nga ma yaatal goo xam ne àndul ak benn naqar ndax yaatal suñu borom mën na la boyal nga gis toujours loo xamul kumpa gi di la fitnaal wala ngay gis loola naqari ci sa wàll buñ la jox mu di la naqari wala muy ngay gis loo xam ne amuloo ko nga bëgg ko mu indi la al jawa wa dana waaye lii wax sax te duuna jawan ubbil ma mulk ak malakut yow suñu borom moom nga ma defal te du ma gis lenn lu ma naqari wala lenn lu ma bëgg te aw ma ko wala lenn lu ma def di ko réccu te xam ne dama ne bu doon léegi du ma ko def wala bu ma sañoon du ma ko def amul ci yaa malikal mulki lii wax sax te duuna jawan fil mulki tawsiya boobu nga ma def maanaam bërgël ma mel ne fas wuñu yow yi muy jaar fu ko neex amul yoon amul fu ñu ko naan teggil fii ak defal nii ndax sirul ma son waxoon naa sànqal leen ku ko def dootoo mën a ku ko gis dootoo mën a def lu naqar yàlla ci mulk mooy ci zahir ci malakut mooy le royaume spirituel de Dieu le royaume terrestre suuf yi juróom-ñaar ak asamaan yi ak li nit ñi mën a gis li ñu mën a làmb li ñu mën a daj li ñu mën a foon mu xeeñ leen ak lépp loo mën a teg sa bët ci mulk la malakut nag mooy yi fàddu secret suñu borom yi kon suñu borom ni mu ko bërgëlee ci adduna bi ak ci asamaan yi ak suuf yi
ak ci jaww ji la ko bërgale ci nguuru secret suñu borom gi secret yi nga xam ne moom la suñu borom amee malaayika yi aras kursi yu xalima ngay bind ak loolu lépp ci biir malakut la bokk te suñu borom bërgal na ko ci biir loolu lépp diirub jamono nag tax gis ngeen li mu wax ne man dama fàtte baytu bi daal ajaaba nii am na suñu borom nangu na ñaanam ba mu daatal bind jaam ñi juróom-ñaar fukki at mu soog a bind jaam ñi jox ko kun wan ko asirul masun jox ko al ismul azim al azam may ko alquran bëccëg yi ak guddi yi ak weer yi ak ay bés yi ñëw di ko takk xarit ngir barkeelu ci moom ko am leneen lu ne ci gannaawam man de xaw ma ko kenn du ko xam. Il y avait l'esclavage. Ça peut nous entraîner loin parce que pour parler de l'esclavage, l'histoire, les raisons, c'est un peu long, trop long. Quand il y avait l'esclavage, l'esclave qui a été légitimement acquis, qui se rebelle contre son maître et le désobéir tout le temps. S'il est adorateur, il ira à ce qu'on appelle al-A'raf, une situation intermédiaire entre le paradis et l'enfer. Le fils qui se rebelle contre son père, contre sa mère aussi, également. L'adorateur de Dieu, très dévot, mais qui est pingre, c'est-à-dire qui est avare. Son avarice, ça marque. Il ne pourra pas aller au paradis, mais ni en enfer parce qu'il a adoré Dieu. Cet enfant naturel est cité parmi ces gens. Seulement, j'ai beaucoup de choses à dire là-dessus, seulement la situation ne permet pas. Mais si l'enfant adore Dieu, il aura les récompenses, mais il aura un handicap, et cet handicap aussi a des causes, c'est-à-dire à des actions ou des situations qui peuvent effacer cette marque. Non à citer. Mais donc, quiconque adore Dieu avec exclusivité de culte est méritoire et aura récompense de son action. Sûr, alors pour être plus bref, c'est ça. Une question, c'est en wolof, qui dit qu'il voudrait avoir la réponse certainement, on essaiera de peut-être résumer. Lan mooy place yooni murid ci l'islam wax nañ ne Xaadimul Mustafa Cheikh Ahmad Bamba moo doon zaahiran wa baatinan rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Naka la loolu amee lan mooy nu ñu mën a leeralee turub Xaadim rasulillah. waaw loolu xëy na sax ci kase bi ñu koy dee conférence yi wax naa ci ba tey ci xutbul xawf bi doon na yonent bi zahir ak ci baatin ki ko doon ci baatin te doon na ko ci zahir kenn wax loowu ko du wax nit ñi mën nañ koo weddi mën nañ koo ñàkk xam du leen wàññi dara ndaxte yàlla moo ko xam luwul ki ko doon ne zahir ak baatin suñu borom daf koy waxloo ne pour mu woo jaam ñi ñu ñëw ci moom ndax mooy buntu yërmande yàlla mooy buntu texe su nëbbee boppam bu yemal xeyaamee bu layoog ñoom ñu yey ko bu ñu demul àjjana bu layoog ñoom ñu yey ko léegi xaadimu rasul martaba la boo xam ne kenn mosu koo woote ci gaañ yi war nañ fi ba tey xutbul xaws war nañ fi sax xatmu bi ñu daan wax ne xatmu moom kenn rek lay doon dem nañ ba ñenn ñi naan ñaar la parce que am nañu ñu ko woote te mënuñu ko jox kenn toor ndax kenn ku ci ne indi nga ay preuve yu leer ne xatmul wilayati moom la waaye xaadimu rasul mosuma dégg ku ko woote ci nit ñi mosuma dégg it koo xam ne wax na ne mu ngi mel ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne Abubakar ak Umar ñemu dëkkal kon lan mooy place mouridisme ci l'islam ci mouridisme dëgg mouridisme ci ki nga xam ne professé na ko na mu waree mouridisme mooy yokku l'islam ndax suñu borom tabaraka wa taala dafa wax ci surat tawbati ci wetu fin ba ne inna allaha ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljannata yuqatiluna fi sabilillahi fa yaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fatawa rashmadu ngeen war ko aani suñu borom dafa jënd ci jullit ñi seen alal ak seen deret ak seen lépp saxaaba yi jaay seen lépp suñu borom nga xam ne bu ñuy génn seen kër foofu ñu yéenee dellu si nga xam ne kon lépp lu ñu amoon ci àdduna génn ci seen xel ndax àdduna médd la loo ci taq dana la xeeñ moo tax boo deewee ñu war la sang dégg bu fekkee ne àdduna nit ki génne na ko ci xolam dafa fas yéenee dee ndax mu ngi jëm ci jihaar jaayante na jaay ni léppam boromam ba dee rek la fas yéenee bëgg a am gratu shahid martyr kooku génn na ci àdduna ba set na ci lépp sëñ Tuubaa nee ne radiyallahu anhu yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy bàyyam ci l'islam taalibe yi saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci l'islam kon dañoo jaay seen lépp jaay seen lépp ndax dañu wal juudu bi nafsi aqsa ghayatil juudi ku tabe ba tabe ci jëmmam joxe boppam ak ruuxam ak léppam mënee su ko weesu loolu mooy yokku l'islam ndax l'islam ci boppam tur bi rek boo ko seetee islam faisceau nuance la boo xam ne bii day c'est complète dégg nga waaye sans maanaam yi dëgg sens bi boo ko seetee ci mouridisme lépp a ngi ci
kon place mouridisme ci l'islam mën na la ko wax kon mouridisme mooy koo xam ne ki yàlla rek ko ñor yàlla rek la bëgg yàlla dong lay wut yàlla ko tax a jug bëggul leneen seetu leneen déglu leneen loolu mooy ku ñu tudd sa maam ku nekk nga joxe dara ab nay du dem àjjana yéen ay murid ngeen seen àjjana leer na ba pare yëngu leen te kenn bañ a jóg ngeen jox ko addiya parce que sëñ Tuubaa lu ngeen di yambare nii li ngeen joxe ci yoon wi jox leen ci yoon wi ba mu gën a baax bu ko may day nañ ak ça bu nit ci am xel yaa bu nit di foog ne Moustapha alayhi salaatu wasalaam deesoo ko mën a doon wala nekk niñ tuddee ñu ne xaadimu rasulullah teg ci alayhi salaatu wasalaam ñuy wax ne dëggal kii kat mu ngi yokk wala mu ngi def nii di dingat te nit ki du nekkee ne weddi na lu mu xamut wala mu am lu mu war a xam te sakku ko xam ba gindiku ci ba def ci loo xam ne mun na koo gaañ ci bakkaat loolee lu doy waar la bés penc te baat boobu bari na ñu bari di ko dégg waaye bari na ñu bari laajte wuñ ko wala ñu am ci xel yaar yàlla def na nag ñu am tawfiix sëñ bi teew fi na lépp leer bismillah alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin kon nag foofu la jërëgéen jëf sëñ bi ma bëggoon balaa ñoo jox ñaan lu ci sëñ bi mu ñaan ñu sëriñ Saliou Mbacké ibn Cheikh Abdoulaye Ahad ma bëgg kenn ku ne ci jëmi yàlla baaxi nabil Moustapha barakatul xaadimul Moustapha moomu ñu doon di wax ay mbiram ne kenn ku ne seet la gën a rëy ci yow nga yëkkati ko def ko addi Serigne Touba na ñëpp jóg na ñëpp jóg góor ak jigéen kenn sikk sàkk te ma xamal leen lenn lu wóor gu kenn sikk sàkkoot ne Serigne Touba du fi jóge mu ngi fi ba tey jii sikkut di mukk ba yàlla yi bind bakkan buy far di jëm te kenn du ko gis Serigne Touba bokk ci ab bind la kon jàpp nañ ci lu wóor am nañ lu wér loo xam ne du ko kenn nattable woon de ni ko Cheikh Abdoulaye Ahad waxee ne waa suuf xam nañ ne sooyuñu waa koo xam nañ ne sooyuñu kon ngeen xam ne Serigne Touba rek a fi nekk kon ñu ngi sant ñëpp tey ñaan mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ki fi toog tey di jawriñu Serigne Touba yal na fanam gudd yal nay cëram wér ba li mu yéene liggéeyal Serigne Touba yal na ko Serigne Touba jàppandil te mot tam ñu fekkee te ñu jëriñoo ci kattan yàlla baaxi xaadimu rasulillahi alayhi salaatu wasalaam ñuy ñaan Serigne Saliou ibn Cheikh Abdoulaye Ahad sunu sang sunu wëla di sunu lépp moo dimbale ñu ci baaxi Serigne Touba kenn ku ne ku fi dikkoon ak bakkaar mu wàcc la ku fi dikkoon amoon ay aajo la gën ci sa diina gën ci sa dunya yal na la ko Serigne Touba jàppandil li nga xam ne moom la ñuy ut di ko sàkku ci Serigne Touba yal na ko Serigne Touba nga di joxuñu ko ak taalibe gi ñu di Serigne Touba bëggee ab taalibe mel yal nañu ko mel ci kattan yàlla baaxi xaadim rasulillahi alayhi salaatu wasalaam Serigne bi dimbale ñu ngi taataan yéen a ngi fi ci nag tablewuñe foo toog Serigne Touba nga fa te ku yore kun nag dara tëwu ko dimbale ñu bàllay sa اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم يا من ليس ببعيد فنناديه ولا بناس فنذكره ولا بنائم فنوقظه اللهم لا تترك لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا مرضا إلا شفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ولا جهلا إلا أزلته ولا شقاوة إلا محوتها اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا فإنك تقضي ولا يقضى عليك اللهم انصر من نصر الدين واجعلنا منهم واغفر من خذل المسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله طول لنا عمرنا سح لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله ودمرا كل أعداء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله يا من على كل شيء قادر وعلى العرش العظيم استوى بالقهر يا الله إني سألك قلبا خاشعا متواضعا وعلما كثيرا في الله وتوبة قبلت مع مكنة رفعت مع زوجة صالحت بالدين يا الله وكملا كل ما ننحو ونقصد وابلنا كل ما نختار يا الله ورد لنا كل ذي صعب وذي حرن ويسرا كل ذي تعسير يا الله واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا واتركنا الجن والشيطان يا الله وكملا
لنا كل ما نحن ونقصد لنا كل ما نختار وكل لنا عاصم من كل مهلكة ونجنا من بلاء الدهر يا الله يا رسول الله دef sutura aduna ak alaxira mucc aduna ak alaxira jàmm aduna ak alaxira texe aduna ak alaxira aajo ju faju ak mbir mu jub jeesi wa sallallahu salli ala sayyidina sallallahu tunajina bi min jami'il ahwali wala fatwa taqaddina bi jami'il hajat wa tudahhirna bi min jami'is siyat wa tahfulana bi indak a'la darajat wa tuballighuna biha aqsa al-ghayat wa tudahhirna bi min jami'is siyat wa tahfulana bi indak a'la darajat wa tuballighuna biha aqsa al-ghayat min jami'il khairat fi al-hayat ba'da al-maut jërëjëf alhamdulillah